suuratul qaari'a musiba mi. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. القارعة musiba mi. ما القارعة lan mooy musiba mi. وما أدراك ما القارعة te lan moo lay xamal luy musiba mi. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث bés bu nit ñi di mel ni ay lëppaalëpp yu ñu tasaare. وتكون الجبال كالعهن المنفوش te tundi doj yi mel ni gëndal yu boxomu. فأما من ثقلت موازينه ku peesem diis nag. فهو في عيشة راضية kon moom mi ngi ci ak dundu gu muy bége. وأما من خفت موازينه waaye ku peesem woyof. فأمه هاوية dëkkuwaayam nag mooy safara. وما أدراك ما هي te lan moo lay xamal lan la. نار حامية aw safara wu tàngaay bi tar la.